daal la saxoon ci laa déggee baatu wolof foofu kon nag bigal ngeen ma ci xasiyaay itam yii yàlla na nu yàlla may nag ñu am mbégam ndax moom la ñuy dàq ci suñu dund yàlla na ko yàlla dajale moom. maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax déglu nañ njàng mi rafetlu nañ ko maa ngi leen ci soññ bu baax a baax a baax te di leen xamal ne dara nekku fi lu dul sëriñ bi te sëriñ bi it kerkeraanam mooy xasaay di kon nag ku ci ngoy rek yaa ngi ci kerkeraan bi sës rëkk ci sëriñ bi waaw kon lu ngeen ci doon jàpp lu ngeen ci doon fonk doyut lu ngeen ko doon jàpp doyut ndax sëñ bi kenn mënu ko jàpp nam ware kenn mënu koo téyit nam ware kon waxtu wu ne danga cey nee rek kon nag moo ngi leen ci gën a soññ bu baax a baax ngeen xam ne dama ko doon waxee fee léegi rek xasida moom li sëñ bi waxaloon boppam njanaaw la boo xam ne donq ya ak laaf ya mooy xasida yi ak boroom ak ganaar ga kenn mu leen a tàqale te ku tàqalikowut ak sëriñ bi nag sa mbir dana yéen àdduna sa mbir yéen alaaxira kon nag na ngeen ci gën a góorgóorlu gën a dox it xam ne sëñ Tuubaa moom ku ko jox sag ndaw mu yoral la sag mag te mag guñ la yoral moo jafe lool waaw te tey ku ngeen mës a gis mu jox ko ndawam rek ba mu demee ba doon mag wóor na leen ne sëñ bi yoral na ko magam waaw kon nag kooku yomb naa liggéeyal ku dox jëm ci moom it mu gàttandu la kon ko toll ci ndaw loo def lu dul ngoy ci yaa ngi wàcc sa loxo yaa ngi wàcc sa bopp it kon yàlla na ci yàlla dimbale ñu ngoy ci ndigalam yi te bañ a laal dara ci ay tereem ndax moom ak bëggam mooy bëggu yàlla rek moom sëñ bi ak kon yàlla na yàlla xiir ci moom xiir ñu ci ndigalam xiir ñu ci xasida gi ndax loo ci gën a nargan sa bopp rek di gën a bëgg sëñ bi te nit nag lu mu gën a bëgg sëñ bi rek ndimbalam gën a toll noonu waaw kon xam sëñ bi mu ne su koo xam waaye liñ ci war a xam nga xam ko ci ndimbal la ne ci xasidaam di ndimbal la kon yàlla na ci yàlla saxal te boo ci nekkee da nga koy gën a bëgg te xamal ne bis boo gën a bëgg sëñ bi rek yokk nga ci sa diggante ak yàlla kon nag yàlla nu yàlla dimbali loolu laa amoon ci loo leen di soññ ngeen gën a boole seen bopp rek jëm ci sëñ bi ñu bokk jëm ci sëñ bi ñu ne nag dañuy yomb ànd waaw ndax leen di lëkkeet sëñ bi def na ko ba noppi waaw def na ko ci xol ya boo ko ne la nga yéene sa bopp moom nga ko yéene wala nga gën ko yéene kon nag ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa ànd di liggéeyal ci xasida yi lu yomb la bu ngeen bokkee bëgg rek dana yomb yàlla na ci yàlla saxal te tonal li ci mag ñi daa daale te jëlee ko ci sëñ bi yàlla nañ dem ba jot ca tona yépp ci daraje sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sama cant ci yow waaw dama ne sama cant ci sëriñ bi duma xam fu may tàmbalee ak fu ma yem ndax sama ànd ak moom dafa yàgg lool te mën naa ne bu ma gimmee ci sëriñ bi ba di ko xeeñtu moom mii moo ci nàmpatal loolu ump nañu bari waaye ba may ànd ak moom di ko jëlal yenn ci ay band ci ay mag
waaye léegi li ko màggi fanweeri at bëriwut loolu nag gis naa ne xëcc na ma ba yóbbu ma ci sëriñ bi fu sori ndax ni nga ko waxee rek sëriñ bi moom loo ko gën a xam gën ko bëgg te loo ko gën a bëgg gën a jëriñ gën a it dolli ko ci sa digg ak sa borom kon nag loolu mu jëriñ ko xamal ba yéen xam sama digg ak moom yàgg na lool te lépp rafet mu doon koo xam ne nag nit moom boo ko xamee sax war a wax ji moom waaye dëggi makaarimul axlaax buñ la waxoon demal ware li ma ko boo dajee ak moom nga jàpp ci loxoom te li may wax lambatu ma ko nit boo jaxasoo moom lépp ñaar fukki at da nga xam ci moom lu bari foofu rek day naa yem boo ko saraawoon dana yaatu lool jërëjëf Mbacke Amin.